bi rek door a jël waal yi waxtaan ak moom tuuti door a dem garage ba eggale fa nag jotaay bi ak yaakaar naa chef de garage baa ngi ñuy xaar foofu kon gis nga ba léegi xaarim rek gis nga télé bi xool nga koñ bi tam mbedd bi moo xoolee mbedd bi tamit moo gën a bokk ci mbedd yi gën a bon tamit fii ci Kër Mbaye Fall toolu Dias mbedd bi bokk na ci mbedd bu gën a bon ci Kër Mbaye Fall ndax boo xoolee li mu mel nii dafa jaadootul sax maanaam dafa jaaduwul ñu ne ñun ñu ngi Sénégal rawatina nga naan bokk naa sax si boori Dakar waaw di dund lu mel nii jafe-jafe mel nii foo mënta nekk sax war a dund mel nii da nga war a dund tranquille rawatina nag nga jege ñi nga xam te ay kilifa lan te fii Kër Mbaye Fall tool Dias ay notable rek ñoo fi nekk waaw ay kilifa rek ñoo fi dëkk kon nag war nañ mën a xool bu baax a baax askan li ñuy dundee ñu jël ko lii xam ne lii yaakaar nit dina fi jëlee wér-gu-yaram lii boo xoolee dem nañ ba baare sax télé bi léegi oto du fi jaarati yaa ngi gis télé bi oto mënu fee jaarati boo xoolee fii boo doon dugg ci biir yow am fi soxla yow fii ngay yem tourné waat dellu fi ngay dellu si ba defee war na ci kon bàyyi xel bu baax a baax yéen kilifa yi ñuy gis nag képp ku ñu gis en direct nag ñi ngi lay wax nga partagé vidéo yi mu gën a yaatu ku ci mel ne Ablaye Wàcc ak góor depuis France ñoom ñoo ñu partagé vidéo yi dañ ko partagé su ko defee lii dafa war a jàll nag ba kilifa yëpp gis ko ñu xam ne jaadootul nag ñuy bàyyi suñu réew mu mel ni rawatina suñuy gox waaw ndax banlieue boo ko génnee si Sénégal rek Sénégal jeex banlieue boo ko génnee si Sénégal dafay jeex kon nag rek nag waaye rek suñu kilifa yi nga xam te ne nii ñoom ñoo ñuy jàppale ci yoon wi nga xam te ne nii ci lañ jëm muy ci dund gi acca ñu jàppale ñu rek gën ñoo defaral nag suñuy dëkkuwaay su ko defee rek nee naa ko ndimbal na ci fekk loxol borom waaye ñoom it nañ jóg rek bu jaree sax ñu teg ci ay daan ñu teg ci ay daan xëy na bu boobaa bu kenn amul doole bi nga defaree li nga war a defar xëy na nit ñi dina jóg jàppale la taxaw la ba nga xam te ne nii li nga war a def di nga ko def ci njëkk ak teranga moo gën lii nii jaadootul nii sama papa Imam Sarr nga xam ne këram ak ne la si ginnaaw bu ñëwoon ba fii day wëndeeluwaat fële ngir dem këram ata mi ngi noonu kon du mën a jàll kon Xaadim